jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen safoo di leen namoo di rafetlu bu baax a baax topp gi nga xam ni da ngeen ñu koy topp ci fi nga xam ni moo di Buzz Actu 221 ànd ak ki nga xam moo di Dabakh Ndiaye tey jii noonu la ñuy defaatee chronique ak jàngat yi nga xam ni dañ leen koy indil waaye tamit lépp di nekk li nga xam ne moo di ay information yi nga xam ni ci micro du Sénégal la daal di xewee mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di am solo la loolu daanaka mën nañ ne ci problème ki nga xam ni moo di diffamation ci la ñu toppee woon Ousmane Sonko daanaka sax ba nekk moo tax mën nañ ne bokk ci li nga xam moo di gouvernement bu Sénégal gii mu nekk mbir bi nga xam ni moom gis nañ ba mu génnee dafa xam ni su ko neexoon mu daal di ñaxtu jooytu waaye defu ko ngir kat jàpp ni moom wootewul benn yoon ngir boppam waaye dafa woote li nga xam ni ngir mooy projet ci loolu mu nekk acte bi nga xam ni acte bu am solo la acte bu nga xam ni bu ñëpp di rafetlu la waaye tamit mun nañ ne diffamation boobu la ñu gis ni ki nga xam moo di Cheikh Yérim Seck am livre bi nga xam daf ko bindoon livre boobu nag daf ci am cadre yi nga xam ne wax na ko jëmee ko woon ci ki nga xam moo di ex capitaine de la gendarmerie di wuyoo ci turu Seydina Omar Touré. mun nañ ne boobu na mbir nag mu ngi doon daw bu baax a baax diffamation boobu ndax capitaine Touré da kaa toppoon ci yoon ndax gëm na ni ki nga xam moo di Cheikh Yérim li mu wax amul loolu nag ñu doo ko jàpp di ko puus saa bu ñu jàppee ñuy puus saa bu ñu jàppee ñuy puus ci puus boobu nag Seydina Omar Touré moom ex capitaine de la gendarmerie daal dina fësal xamle mun nañ ne procès bi nga xam moo di procès diffamation boobu ci ki nga xam ne moo di monsieur Cheikh Yérim Seck fi nga xam moo di tribunal grande instance de Dakar hors classe de Dakar daal dinañu xamle ci tey suba décision bi dinañ ko joxe fi nga xam ne moo di tribunal bi le 8 mai 2024. kon nag le 8 mai 2024 tribunal grande instance hors classe de Dakar ginnaaw ba mu xam tey ji mu jëlee ab ndogal dina ko fësalaat ci le 8 mai foofee nga xam ni moo di tribunal ngir kat ñu xam ni naka la waan di mujjee ak gëtam ndax Cheikh Yérim Seck moo am dëgg wala capitaine Touré moo am dëgg lu ci mënta am dinañ ko xam le 8 mai. waaye mën nañ ne ki nga xam ni moo di PM bi di kii di wuyoo turu Ousmane Sonko dafa war a def li nga xam ni moo di déclaration de politique générale fii nga xam moo di assemblée nationale ci fan yi du yàgg dara waaye mën nañ ne député Benno Bokk Yaakaar yi maa ngi ko doon wax démb sama vidéo wala bëgg démb dañu xam ni buñ dikkee foofu dinañu fexe la tout daal di daaneel gouvernement wu président mag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko teg ko ci lan mooy ba ñu gisee ni Ousmane Sonko ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo di benn bokk yaa kii autant pour moi ñi yeewi askan bi wala kat ñi nga xam ñoo di député Pastef yi dañaa pare woon pour daaneel gouvernement wu Amadou Ba muy premier ministre sortant bi kon nag affaire yaa ma ko defoon damay fayu la ba député yi ginnaaw bi nga xam ne ministre bi àddu woon na fee ci nga xam moo di fi nga xam ni tey moo di grand jury ci TFM wax loolu nag daal di juróon coow ci ndax dinañ daaneel gouvernement wala ñu ko daaneel ba ministre bi xam ne lu ci mënta am Bassirou Diomaye Diakhar Faye du bu ko sañee bu fekkee dañ ko daaneel du egg sax septembre am na sañ-sañu daaneel li nga xam moo di assemblée ba waaye nag cooloo juróon ba ki nga xam ni sax moo di Pape Sané defoon ci ab génn ak Moustapha Diop ci Walfadjri ak ki nga xam moo di Pape Makhtar Diallo xamle rawatina Pape Sané daal ne woon li gënoon mooy député yi ñu góorgóorlu muñ ba septembre élection daal di amaat ñu jaar ci yoon moo gën que fuuf président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daaneel seen gouvernement ndax bëriwaane ci ñoom am na ci ñoo xam ne ci député yi leb nañ leb boo xam ni bu ñu leen daaneel leen ci avril bii ñu tas kon pertement lay doon ci ñoom waaye tamit privilège yi ñu amoon dañ nañ ko ñàkk waaye tamit wax na lu bëri daal moom Pape Sané kon nag li mu daal di xamle mooy nañu góorgóorlu te bañ a tas te am na yaakaar benn bokk yaakaar seen député yi duñu def lu ni mel ndax kat xëy na ma yokk ci man ne moo sénégalais ñoo mel noonu politiciens yi ñoo mel noonu rawatina benn bokk yaakaar saa su ne gis nañu ñoom dañuy yuuxu di fër rek waaye nag mën nañu am loo xam sañ ñu ko def tey nag ci loolu gisaat nañu ginnaaw bi nga xam ni Abdou Mbow dafa génn daal di addu woon ñu xam ne ni ñoom buñ dikkee foofu nañ def seen kéemtalaay yaakaar def li ñu mun ba li ni mel daal di am waaye nag gis nañu dafa génn am na xibaar génnaat xamlewaat ñoom buñ dikkee débat di la ñuy def bu Ousmane Sonko ñëwee proposé li nga xam ni moo di fësal gouvernement bi ñoom dinañ xool bu fekkee li am lu baax la li arrangé askan bi la xayrun su fekkee nag li nga xam ni moom la Ousmane Sonko indi baaxul ñoom duñ nangu mu jàll ndax gis nañu xam nañu baax majorité bi ñoo fa ëpp waaye nag man damay jàpp ne majorité bi mun naa ne su fekkee ni PDS li ñuy woote dëgg la ci ñoom man jàpp naa ni majorité bi waratul nekk ci li nga xam moo di benn bokk yaakaar
toujours analyse la ñuy def rek ànd ko ak yéen ci seen commentaire ñu ngi leen xaar bu baax a baax ndax li tax ma wax loolu bala maa ñëw ci Abdou Mbow ba léegi sax maa ngi ci ñoom damaa gis ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono bu mu nekkee li nga xam ne moo di coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bokk ci 19 candidats yi ngir ñu fal leen dimanche le 24 mars 2024 ci élection yi ñoom moom dafa soloon dalam dem ci ki nga xam ni moo di secrétaire général parti bii di PDS di yoo ci turu maître Abdoulaye Wade ci ginnaaw bu mu waxtaanee ak ki nga xam ni moo di doomam di Karim Meïssa Wade ñu waxtaan bi yàgg ba Karim Meïssa Wade fësal ci lenn ci plateau X yi xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtaan nañ te pare na pour jàppale ko ci loolu muy woo waa PDS ñëpp ñu jàppale ko ci gis nañu PDS indi ñëw jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te PDS ñu am doole lañ ci électoral tey ji mën nañ ne ñu bëri xaaroon nañ ñu jàppale leen waaye jàppale bi daf ñoom Diomaye leen jàppale waaye ci jàppale boobu kon bu fekkee lu dëgg ci ñoom la lu ñuy woote dëgg la ci ñoom kon jàpp naa ni bu fekkee ni gouvernement bi yees bi dafa dem foofu ci assemblée nationale ànd ko ak premier ministre muy Ousmane Sonko war a def li nga xam moo déclaration politique générale bi kon benn bokk yaakaar duñu def ci ceeb bi suuf wala ba bu ñu ci defee suuf PDS nañ taxaw bañ comme ni ñu ko defee woon jamonoy passé rek ci ginnaaw ba ñu bëggee indi lenn ci li nga xam ni mooy voté loi pour président Macky Sall bu ko neexee mu tas assemblée ñoom ni ñu bañee woon ndax xam nañ loolu seen intérêt gëm naa ni kon bu fekkee indiwaat nañ leneen lu dul intérêt askan bi man gëm naa ne PDS nañu rangé wu ci gouvernement wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ndax ñoom bokk nañ ci ñu leen fal kon nag gëm naa ne loolu même bu ko benn bokk yaakaar bëgg a def sax du jàll kon nag Abdou Mbow d'accord ni jamono guñu toll ni débat bu fekkee ñëw nañ débat yi dañuy xool lu baax ci askan bi ñu def ko lu bon ci askan bi duñu ko bàyyi mu jàll loolu nag sant yàlla parce que moom la maa ngi wax dem sama vidéo daan ne man li may xaar mooy débat di dee laay xaar débat di dee su ko fee Ousmane Sonko bu dikkee ne lii la su baaxee ñu def ko su dee du baax ci askan bi dañu bañ ko def parce que ñëpp askan bi ñoo leen fal président bi askan bi ñoo leen fal député yi askan bi ñoo leen fal maire yi tamit askan bi ñoo leen fal kon nag ñu ngi leen di xaar daal ñu liggéeyal askan bi waaye Abdou Mbow kon nag comme def na loolu sant yàlla ñu ngi xaar ndax moom mooy président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar léegi ci loolu Abdou Mbow tamit ñu ngi koy woowaat moom lañ tuddee woon tali Abdou Mbow dafa am Thiès benn tali bu fa nekk wala boog benn secteur bu fa nekk boo xam ne secteur boobu mu ngi gënoon siiw ci Mbaye Diouf ci jamono Mbaye Diouf dafa nekkoon entre ci jamono Abdou Diouf Abdoulaye Wade sonaloon lañ ko lool da nga ko jàppee rek comme ne Abdou Diouf daan jàppee Abdoulaye Wade rek maître Abdoulaye Wade wala président Abdou Diouf tamit ba léegi waaye gis nañu tali boobu moom Abdou Mbow dafa ne woon defar nañ ko un jour ba loolu amul ñu tuddee waa Thiès xaj bi tuddee foofu tali Abdou Mbow dem na ba sax léegi Mbaye Diouf siwatul foofu Abdou Mbow moo fa siw muy tali Abdou Mbow léegi un jour may romb ak benn jakarta maan comme man waa Thiès laa léegi ba ñu romb rek mën na ko nii waa kon seen tali bii defal ko ba léegi tali Abdou Mbow bi mairee ne ma tam Abdou Mbow defar guñ ko te gëm naa ne Abdou Mbow dina wàcc duñ ko defar te non seulement gëj naa fa nag waaye waa Thiès maa ngi bu fekkee yéen ngi seetaan sama vidéo bi maa ngi leen laaj ngeen commentaire am ndax tali boobu defar nañ ko ba léegi am déet su fekkee defar guñ ko Abdou dimbali ñu xam naa am nga tur député nga am nga sañ-sañu wax boo demee ci assemblée nga jooyal ñu boog tali boobu ñu defar ko ak yeneen ñu mel ni moom man de noonu laay mel di waxtaane di wax ci ma yenn ci xarit yi souvent dama waxtaane ci lu jëm ci wàllum politique man leen man xaw ma de mais man li ma gis ci Thiès man damaa gis sax Yankhoba Diattara non pas Yankhoba Diattara kii am na benn waa ju nekkoon ci Abdoulaye Wade mu taxawoon ne moom du mus a war Abdoulaye Wade du mus a jóge ci Abdoulaye Wade du mus a xoolal wax tag Abdoulaye Wade lu nekk comme politicien ni ngi gis rek muy Massaly Mamadou Massaly non seulement nag gis nañu fee mu dem ci ki nga xam moo di Macky Sall président Macky Sall waaye man damaa jàpp ni man njariñ bi ma gis sax Massaly am ko moo ëpp fu ko Massaly kii Abdou moom njariñ bi mu am parce que Massaly dina def sax ay social non seulement nag bu koy def moom politicien xam nga moom duñu def ci yàlla tax duñu def ci suuf ci kaw la ñuy def moom sax nañ gis doon dafa nee passé gis nañ ci manifestation ak arme meeg affaire et tout ça te ñu ngi ciy xaar ci Sénégal mu leeral ci mu def ci wàllam parce que souvent dama naan moom dafay boo ko gisee ay jëfinam ak kiyam dafa nekk ni ko xam ni dafa orgueil dafa arrogant ci jëfinam waaye nag mën nañ ne mënul ñàkk parce que ba yenn ci ay ministre sortant daan mel ni moom kon nag bu ko defee tamit lu war la parce que olof dafa war ne buur aayal dog yaa aay c'est normal waaye daal man gis naa ni sax moom sax moo xaw a am tuuti njariñ ko Abdou Mbow mi nga xam ne mu ngi tëltëlee rek donte député la waaye lu ci mënta am baam Sénégal dañuy ñaan yàlla toujours jàmm am fi sax fii yàgg fi politique générale bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la war a dem du yàgg dara ci pencum ndaw réew ma li mu nar a présenté ñi fa teewal askan bi yàlla nekk lu baax ñi nga xam ne ñoo fa teewal askan bi di député yi
buñ dikkee li ñuy recevoir pour nangu ko ci ay loi tamit yàlla nekk lu baax bi nga xam ni bu dajee rek mu nekk lu baax Sénégal gis ci boppam li la leen indiloon tey ci Buzz Actu 221 di sàkku bu baax ngeen abonné aimé partager commentaire ndax loolu dina bokk ci li nga xam ni saa su ne lu ñuy daal di jàppale la waaye du ma taay di ko wax gis nañ ni ngeen ñiy gunge ba tey ñu toll ci 49 et quelques mille abonnés noonu la ñuy bëgg ngeen pousse ñu ba ñu dem ba 50 000 abonnés jóge fa dem ba 100 000 abonnés jóge fa ba dem ba de 1 million d'abonnés am nañ ci yaakaar ndax lu indi benn abonné bu indee 49 et quelques mille abonnés gëm nañ dina indi lu des bu fekkee kat bi am na kenn ku mu gaañ nag ngeen jégal ñu xam ni matuñu yàlla mooy ki mat waaye dañuy bëgg toujours di indi ak di leeral di ko jëmee ci yéen asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu